kon ministre bi nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Dièye nañ ko daggal vidéo bi te yónnee ko ma nga ca sax ndax dégg naa mook PM niñ ci déterminé ñoom ñaar tey rek revue de presse yëpp moom lañ xëyee. kon yaakaar naa ne message baa ngi jàll. te yow it di sëñ Maam Cheikh la indi ca fond ba nga xam ko te nee naa misaan bi moo raw météo nga xam ko wax ko it bi ñu koy wax du ñu ne sëñ Maam Cheikh wax na ko. mais bu ñu demee ba mu yàgg nag appareil bu koy doo ko gis dinañ leen mën a alerter na leen ndox mi ren mën naa bëri waajal leen ko. fu ngeen doon def benn pompe mu pompe ndox ma def leen fa 5 pompe bu ngeen bëggee mu dem. waaw fu ngeen doon def benn tiwo def leen fa 7 tiwo mooy tax ndox mi mën a kii. mais suñ ko defut rek di nga gis foo xam ne yàq nañ fa xaalis def ba yaakaar ni yaa ngi préparé woon nawet bee jàll benn tiwo pour mu yóbbu ndox mi. kon nañ accéléré tiwo boobu rek doyut. kon nañu fa def 2 tiwo ba 7 tiwo pour ndox ma dem. parce que ndox mi mën na ëpp lool ndox ma. dañ ko def nag ngir chiffres yeeg yooyu waaye yàlla moom ma isa six naa badal naa am saalaxum tabdilal moom mbiram leneen la dogalam leneen la waaye lim ñu jàngal te xamal ñu ko nag moom la ñuy xam rek li tax la moo xadada sinina wala xisaaba ñu xam calcul yi rek xam chiffres yi la muy wax ñu wax la chiffres yi wax mais nag ki nga xam ne nag moom moo yor dernière jëf ja moom dernière minute ba mooy suñu borom subhanahu wa taala moom dafa am moo tax doomu aadama bi war a nekk si baynal xawf war a jar digganteeg ragal ak yaakaar ga nag mooy moytul ndax chiffre 7 la waaye nag ragal ga nag mooy yàlla moom bu ko neexee mu dem ba jël chiffre 7 def ko dolliwaat ko def ko chiffre nangam waaw waaye nag mën na lu ne waaye taxut mu def lépp loolu su amee day nekk miracle rek waaye li ñuy baaxoo xam daa mooy atu naari yu yi xew yépp waxoon naa ko te moo xew loo ñàkk nangul misaan bi ak loo ko bañ xam nga ni lépp lu sëñ Maam Cheikh limoon ci atum naari yu bi rek am na ci kirim ya ca accident ya surtout accident bi waaw ndaxte Mbuur rek nemmeeku nan fa accident boo xam ni waaw gis nga ñeenti xale ñàkk seen bakkan ñaan yàlla xare leen aljana moom koy dafa bëri sëñ Xaadim ba amul bis bu nekk amul saa bu ne bi ñu filmé dugal ko ak bi ñu dugalul waaye bëri na ba yéem doomu aadama yi te loolee tamit mboolem ñi nga xam ne ñooy constaté accident yi ak ñi nga xam ne ñoo leen di jël victime yi ak ñi nga xam ne ni tey mooy ministre bi ñu dénk wàllu tali bi moom xam nañu li ñu ko jox ci bilan ci ñi faatu ci tali bi moom duñ ne mësta am ci benn at waaye at mii daal moom ñëpp yàqamte nañ mu jeex ngeen ñëpp nangul nañ ni la ba borom misaan bi doon teet doon leen musal wala doon leen alerte ci loolu am na tàq-tàq yi tamit am na waaw ba yaa ngi ma doon tooñ sax naa ma ñenn ñi moom mën nañu wax ne est-ce que nekkul ni sëñ Maam Cheikh sëñ Maam Cheikh mooy nekkaat laqaar ci ginnaaw di ko nangam ba ma ne loolu de bu amee moom waaye sant yàlla ndax loolu dafay wane ni rek ni la ñu doon wax ñu ngi koy gis waaw ñu ngi koy gis loolu rek moom sénégalais day waxee noonu waaye ni mu koy waxee mooy pour wane ni rek ni loolu moom ndax sénégalais boo waxee danaan du dëgg waaw ñun duñu nangu ba mukk ñu ci bëri bokk duñu nangu te du sénégalais sax yàlla bindee noonu doomu aadama waaw da ngay wax ñu ne du dëgg mu dem ba am ilay ko ñu ne am na da ngay gis ko taxaw ne boo demee da moo ca làq waaw di ko def waaw noonu lay sénégalais waaw waane daal moom mënoo fee baax ba doo fi def dara loo xam ne dañ na nangam waaw dañ koy xajamal daal waaw loolu boo ko xamee rek nag sëñ Xaadim dara dul la kii moom da ngay merde daal ngeen baal ma ci wax ji ak merci nga yemale leen waaw bu ñëw rek nga ne moo soob yàlla daal di yow dox sa dox waaw boo waxee nag ku mu neex nga gëm ku mu neex nga wedd ima shakuran aw ima kafuran ku mu neex rek santal ndem yàllaay wax ba mu yàgg na ku mu neex nga sant ku mu neex nga weddi ndax doomu aadama mel noonu afala yansuruna ilal ibili kayfa xuliqat moo tax yàlla ne ku lay jaay rëy sëñ Xaadim yàlla nee na ku lay jaay rëy wax ko mu xool gëlëm moo tax bu ma gisee kuy ngandulu maanaam di jaay kii sama xel day dem ci afala yansuruna ilal ibili kayfa xuliqat yàlla nee na ku la jaay rëy rek wan ko ne ko mu xool gëlëm parce que gëlëm xoolal ni ko yàlla bindee kàttan gi mu am waaye moo tax mu ne doomu aadama ñeme nga gis doomu aadama ni mu tuutee gëlëm ëpp ko doole waaye mu taxaw yësal gëlëm bi daal di àgg suuf mu daal di koy jël yëg ca kawam gëlëm bi nooy te mënoon mu dem ba yëg mu dóor ko tànk mi wala mu matt ko wala leneen ak leneen waaye dafay wàcce boppam ba doomu aadama ñeme ko mën a war ci kawam moo tax mu ne doomu aadama ñeme xoolal kàttan gi ma may gëlëm ci doole gi ci tànk mi ci mu mën laa wekk
ak mattam ni mu garaawee waaye mu daal di nooy wàcce boppam woyefal boppam ba nga mën a yëg ci kawam moo tax ñu neen gëlëm sukkal na naar waaye ragalu ko moo tax mu ne afala yansuruuna ilal ibili kayfa xuliqat waaw moo tax ku lay jaay rëy rek ne ko mu xool gëlëm ku lay jaay nii laa toll wala nii laa mel ne ko mu xool gëlëm moo tax woyef rek am solo suñu Xaadim woyef rek am solo woyef rek am solo kon mi ngi noonu yal na yàlla def jàmm ci réew mi waaye jamono la joo xam ne lu waay musul doyul waaw di anticiper nag ci at mi li des bëreetul yal nañ ko may fekkee waaye bu ñu demee ba bis bu njëkk ci weeru bis bu njëkk wala bis bu mujj ci weeru tabaski bañ tabaskee ba mu am 19 jours mu leer na ni benn fan moo des ñu séntu weer bi booba misaan bi dana génn tamit defalaat leen ay alerte waaye bi ma leen njëkk a alerte rek mooy ndox mi ndax atum ndox la atum ndox la cat yi dana bëri de waaw warante yi dana bëri de atum ndox la ku xëy wuti ndox waaye boo noppee fa nga koy bàyyi dem est-ce que atum ndox la ku xëy wuti ndox waaye boo noppee fa nga koy bàyyi dem war ga dana bëri lool wanante ginnaaw yi dana bëri lool waaye naa ko bàyyi rek ba àgg danaa leen xëccal lépp loo xamee ni sëñ Xaadim dëppoo na ci melokaanum ndox mi ngi noonu atum ndox la dinañ ci ñëw comme ni nga ko defee woon ci at ma leen ni jàll lim mu ko génne woon daal di alerté waaye daal di wax ni nga xam ni moom la at mi di doxee te ngeen ci tàmbali teg seen gët boobu ba tey ba mu koy wax nag xorom woon na lool waaye ba mu koy wax xaju woon ci nopp waaye fi mu ne la ma waxoon yépp ci début at ma moom ngeen tàmbali di gis nii ba tey jii chaque jour bu ñu xëyee la mu waxoon nañuy vaar di ci wax Fall noonu nañuy duggee ci wàllum muslu dafa am ay aaya wala dafa am ay yoon yoo xam ni tey nit ki da koy sangoo wala nit ki da koy takk ngir mu mën ko musal ci kaso waa am nay aaya ndax am nay gàllaaj yoo xam ne tamit yàgg naa xotti gàllaaj bi def ci yema cay def yàgg naa joxe xidmiirin mooy xaj bi gàdde woon asxaabul kahfi ñoom marnoo sin dabarnoo sin sazanoo sin kafastat yoo sin xidmiirin daanaa ko joxe xidmiir moomu daanaa ci def 600 xidmiir pour xidmiir daf lay aar ci gànnaay aar la ci lu mu mënti doon te loolu borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci xidmiir waaw xam nga léegi dafa am phénomène boo xam ne jékki-jékki rek jékkati luy ndul dara wane ko te du dara mais man moom dama lay andil loo xam ne tey du am benn borom xam-xam boo xam ne dana taxaw weddi ni xidmiirin mënut a aar nit ci gànnaay mënut a aar nit ba ci dugg kaso waaye mënut a aar nit ci ute ci lu bëree bëri ci nitu guddi ci seytaane ci rab ci lu mu mën a doon ak lu mu ragal ndax xidmiirin la yàlla moo def barke boobu ci moom muy xidmiir ndax ñoom ñooñu tamit kër goo leen taq muy juróom ñett ñooñu nga xam ne sunu mag ñee ñu indil tur ya nag moo tax yàlla na ñu leen yàlla fayal na alxuraan dafa lim rek nee na ñett lañ ak seen xaj ba muy ñeent nee na ñeent lañ ak seen xaj ba muy juróom nee nañ juróom lañ ak seen xaj ba muy juróom benn nee nañ juróom benn seen xaj ba juróom ñaar nee nañ juróom ñaar ak seen xaj ba muy juróom ñett nee nañ juróom ñett lañ ak seen xaj ba muy juróom nee nañ juróom ñaar ak seen xaj ba muy juróom ñett mag ñi nag andil ñu ne juróom ñaar lañ ak seen xaj ba muy juróom juróom ñaar muy juróom ñett yamuñu ci dëggalal ñu wax joojee alxuraan mujjee wax waaye dañ ñoo indi sax far seeni tur biñ leen laajee dañu ne ki njëkk mooy marnoosin ñu dabar noosin saza noosin kaf dafa njëkk a indi sax dafa njëkk a indi yam liixaa musalina muslina marnoosin dabar noosin saza noosin ñu indi kafastad yoosin mooy juróom-ñaar ñu ne xaj ma nag ñu ne mooy xidmiir moo tax boo leen bindee ni am na ñoo xam ne dañ koy bind lu mel ne daaira mu wër nii boo noppee ñu daal di bind baatu xidmiir bi nii léegi jël ka ñu bëgg a denc ca biir dugal ca am na ñoo xam ne 5995 lañ ciy dugal am na ñu koy booleeg neen fa de gëlëm bu wow maanaam takk ko fenn oto boo ko takkal yàlla musal ko ci accident waaye kër goo ko takkal kër ga yàlla musal ko ci laq place boo ko takkal place ba tamit noonu yàlla musal ko ci yàq mais xidmiirin boobu nag mën na def ba kay dajji place ba wala sàcckat ba wala nangam mu aaral la sa place ba place booba tamit yàlla musal ko ci perte ba place ba du perte ak yeneen yoo xam ne tey tur bi tey doy na sëkk asraar rek nga xamoon ci maanaam tur yooyu maa ngi fàttaliku bi ma koy njëkk a am dama xamatul ne Cheikh Abdou Fall mu sëñ Modou Ablaye Fall Ndara ma ko joxoon fekk booba ma demoon ci way juróom sëñ Modou Ablaye ma newoon fa yaakaar naa moom ma ko njëkk a jox waaw déedéet moom karaafiilu la ma njëkk a jox moom Cheikh Abdou Fall waaye asxaabul kahfi nag kii ma ko njëkk a jox
ku ñuy wax ma Abdou ñu naan ko Kosaak ca Tiwaawan waaye bi mu ma ko joxee it xamuma nuñ ko war a def ma dem naan ko léegi ma bind ko nanga parce que booba maa ngi dem li ñu naan lasraar dañ ko la jàng booba dugg naa ci lasraar xamuma lasraarul bind ma dem jël ko rek naan waaye guddi googu bi ma ko naanee ba tëdd moom sëñ Xaadim loo xalaat gis naa ko maa la wax loolu direct sama doomi nijaay Pape Babacar Diouf booba maa ngi sama kër nijaay Moussa Diouf mi topp sama yaay ca Tiwaawan ñëpp xam ko ci Moussa mu mag boo ko tuddee ca Tiwaawan ñëpp a ko xam moo topp sama waajur bu jigéen yàlla dogal ma ne woon këram waaye bi ma ko naanee ma tëdd guddi am lu ne ma pëkk-pëkk na ma am na yu topp Pape Babacar Diouf doomi Moussa Diouf la mu ngi may déglu ca Tiwaawan te ñëpp a ko xam ñu ngi koy topp te loolu tamit mboolem ña ne woon ci biir kër ga ña nekk ña santoon Ngaan ak ña sant Diouf ak ñëpp ci biir kër ga loolu dañ koy waxtaanee ba léegi yàlla dogal ma tëdd ñu ne ma am na luy fexal Pape Babacar Diouf ma jóg ci biir nañ ma ko wanee ci gént gi bi ma jógee di ko xettali daw ñëw gis ko moom mu daw di yëg ci garab bi di noppal di kii di làqatu affaire yi wër ko ci kaw seen bët ya di tàq ma ne ko Pape Babacar yow de maa ngi yëg ci kaw bëgg la xettali ñu taqaat jiwoo yow yaa ngi ci suuf dem di kii xoolal ni nga defee ba affaire yi wër la waaye xaaral ma jékki-jékki ci biir gént gi am lu ma jël sànni ko mais bi ma ko sànnee damaa jékki-jékki rek dégg biir wi boo xam ne ci seng yeeg yooyu benn biir wi bu am doole bi yëngal seng yeeg yëpp ba waa kër gi ñëpp yeewu te man ci gént laa ko sànnee léegi nag bi ma yeewoo man it li ma gën a tiital mooy damaa yeewu rek Pape Babacar esti taal lampe bi mu leer na ni kon bi may gis ni Pape Babacar a ngi toll ci garab bi pour war a dugg ci véranda bi ma nekk dugg ci néeg bi kon loolu nekkatoon gént lu ma doon gis la waaye boobu dama naanoon asxaabul kahfi seen tur ya léegi bi Pape Babacar ñëwee na ma lan la sa waay ma ne ko Pape lu xew mu ne ma déedéet ay muus la woon rek ay nangam ma ne ko déedéet biir wi boobu nangam ku nekk di yeewu di laajte lu xew mu ne ma mësumaa dox ci mbedd Tiwaawan di tiit bu leet tey dafa am yu ma doon topp ma ne ko est-ce que xam nga ni la la tax a échappé man maa sànni li tax ñu échappé maanaam ci biir gis ba waaw te loolu tamit mu jarabu saxiix la boo xam ne tamit képp ku mu neex it bindal asxaabul kahfi ñoom marnoosin yamlixa musalina muslina marnoosin dabarnoosin sarjanoosin kafa tad yoosin nga naan ko tëddu guddi di nga xam ne li sëñ maam Cheikh wax mu jarabu saxiix la lépp loo xamee ne tey jaañeen ya nar nañ ko wala pees nañ ko boo may tuur yaay àtte ci guddi googu